auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñu may ñu ak dégloo ñi ngi sàkku ci ñu nekk ci baas bi ñëpp ñu ànd ak teewlu te déglu bu baax a baax lii nga xam ne moo ñu fi indi xale yi ngeen wàññi coow li bari na lool ngeen ànd ak déglu ak teewlu xam bu baax li ñu fi indi ak li ñu fi bàyyi. ñi ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam di leen ziyaare di leen baalu xaq di baal ñëpp xaq di ñaan suñ borom tabaaraka taala mu boole ñu jéggal di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi Serigne Cheikh Diaw Mansour di ñaan suñ borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak ku wér ak mbooleem njabootug Baye Serigne Diaw Mansour gépp di siyaare bu baax njabootam gi nga xam ne ñi ngi ci biir tànt bi ci njiital Serigne Bara Diaw Mansour ak mbooleem njabootug Baye Serigne Diaw Mansour gi nekk ci biir ñëpp bàyyiwuñ kenn di siyaare itam bu baax suñu Baye Modou Bara Dieng mi nga xam ne mi ngi ci biir baas bi ak mbooleem magi taalibe yi fi nekk yëpp wàññi leen coow li te ànd ko déglu ñi ngi siyaare itam bu baax soxna yi di siyaare itam mbooloo mi fi teew ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di jaajëfal ñëpp képp koo xam ne rek suñu borom dogal nga teew fi ñi ngi lay jottalik cant ak ngërëm ak képp koo xam ne amoon nga yéeney teew fi te suñ borom dogalu ko di nuyu ak a siyaar itam bu baax Serigne Ahmadou Diaw Mansour mi nga xam ne moom lii yëpp mi ngi sababoo ci moom ci ginnaaw bi mu ci jotee ndigal ci sëriñ bi di sant itam bu baax njaboot gi nga xam ne ñoom la ñu tuddee bis bii muy njabootu maam Ibrahima Dieng ak njabootu maam Cheikh Yadd waaye di siyaar itam bu baax mbooleem dawaayir yi nga xam ne ñoo aju ci kër gi ñëpp te jàpp ci guddi gii ñi ngi leen ci siyaare rawatina itam fondation bi nga xam ne gis nañ seen taxawaay ci bis bii kon ñu xam ne guddi gii guddi gu màgg la guddi gu tedd la guddi gu rëy la gu bari ay ngëneel ak i tawféex ku suñ borom dogal nga fekke ko mu dogal la itam may la tawféex nga bokk ci ñi koy dundal war ngaa sant yàlla bu baax war cee góorgóorluwaat bu baax te xam ne lii ñu fi dajale du ak neen du ay fo du ay caaxaan jaamu yàlla tabaaraka wa taala moom lañ fi woote suñ borom nag nee na binduma nit ak jinne lu dul ngir ñu jaamu ma waaye jaamu googu itam nañ koy sellal kon ku fi teew war nga xam ne ak jaamu yàlla lañ fi woote waaye jaamu googu itam ñu teg ko ci sellal ko teg ko itam ci sunna te mooy ni ko yonent bi alayhi salaatu salaam diglee kon ñu gën koo bàyyi xel bu baax balay boobu nag jot nañ digal ci sëriñ bi ngir mbokk yi nga xam ne ñoom la ñu tuddee bis bii mu am ay médaille wala yoo xam ne moom la ñuy jox njaboot gi nga xam ne ñoo leen fi teewal su ko defee ñu doog a jàll ci li des ci waxtaan wi kon Serigne Dame Diaw Mansour moom mooy jox lii njabootu maam Ibrahima Dieng ci njiital suñu Baye Modou Bara Dieng mi nga xam ne moo fi nekk kon sëñ Dame ñi ngi sàkku nga ñëw mën a joxe lii nga xam ne moom la ñuy jox njabootu suñu maam Ibrahima Dieng
suñu pare itam sëriñ Saalifu Jaw ragal yàlla moom itam dina jox njabootug maam Cheikh Yadd ana sëñ daam bismillah. kon mi ngi noonu di nataal boo xam ne bu yàññi la ñu def ci suñu maam Ibrahima Dieng moomu ànd ak xaritam ba soppem ba wóllëreem ba Baye Serigne Diaw Mansour mi nga xam ne moom la àndaloon sañ ci dëkk bu tedd bii. kon mi ngoog muy njabootuk suñu maam Ibrahima Dieng ci njiital suñu baay Modou Bara Dieng mi ngi noonu. kon sëñ daam moo ko doon jox ana photo yi nañ ko defal ab nataal ndax lii kat histoire daf koy téye ndax ay at ca kanam ndaw ñi nga xam ne fekkewuñ ko bu ñu ñëwee buñ leen ko waxee dana nekk ab soññee ci ñoom waaye dana nekkaat itam ñu gën a góorgóorlu baax ci li nga xam ne moom la ñu nekkoon. kon mi ngoog sëñ daam moo ko doon jox suñu baay Modou Bara ak mbooleem njaboot gi di leen sant di leen gërëm su ko defee xam naa ñu jàll kon ci Baye Saalifu Jaw ragal yàlla moom itam mooy jox lii njabootug maam Cheikh Yadd ci njiital Serigne Yadd Muuda mi nga xam ne moo leen fi teewal. kon sëñ Saalifu Jaw ragal yàlla bismillah nga jox ko njabootug maam Cheikh Yadd ci njiital Serigne Yadd Muuda moom it mi ngi noonu comme bee rek la am nataal la boo xam ne bu yànj la ñu def ci suñu baay Basiiru Yadd ndax ku nekk xam na ne maam Cheikh Yadd fotoom xaj na yombatut waaye baay Basiiru Yadd moo fi nekk. kon sëñ Saaliw Jaw ragal yàlla moo koy jox ki nga xam ne mooy Serigne Yadd Muuda teewal fii itam baay Basiiru Yadd ak mbooleem njabootu maam Cheikh Yadd nekk itam ab soññee bu rëy bu am solo boo xam ne la mu tegtal rek mooy mag ñi ñoo àndoon ak Baye Serigne Diaw Mansour goroon dëkk bi waaye sañcoon dëkk bi itam kon seenu njaboot ñoom la ñu delloowaat loolu mu nekk lu am solo. kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm xam naa ni ñuy def rek mooy jox kàddu suñu baay Modou Bara Dieng mu wax ci kàddu njabootu suñu maam Ibrahima Dieng suñ pare itam jàll ci njabootu maam Cheikh Yadd ñu doog a àggale des ci liggéey bi. kon suñu baay Modou Bara dañ lay jëbbal kàddu gi su ko defee nga wax ci kàddu njaboot gi ci cant ki gërëm ak i soññewaat yoo xam ne dana am solo lool ci njaboot gi. kon bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh. yéen mbooloo mi yéen na leen nuyu seen tur ak seen sant di leen gërëm ci jëf ji ngeen jëf. wax dëgg yàlla noonu fii mu àgg fi noonu séentu wuñ ko fi woon. wax dëgg yàlla moom do caay coono bi doon sëkk wax ji nag moom mënut a bari ndax sama xel moo neexul lool sama xel moo neexul lool loo mën a wax te kon dinaa wax lu ëpp lii lool waaye nag wax dëgg yàlla sa kàddu mënut a wax te suñu guddi na fi mu toll nii kon daal jërë ngeen jëf. macha allah jërëjëf suñu baay Modou Bara moo doon wax ci kàddu njabootu suñu maam Ibrahima Dieng ci sant ak ngërëm ak xolam bu sedd guy boo xam ne am na ko ci lii nga xam ne moom la ñu def tudde ko njabootu maam Ibrahima Dieng. kon sant na bu baax a baax xolam sedd na ñaan na itam yal na yàlla nangu ñaan yi. kon dañuy jàll rek ci njabootu maam Cheikh Yadd ci njiital Serigne Yadd Muuda mi nga xam ne moo fi teew mu wax ci kàddug Baye Basiiru Yadd ak mbooleem njabootu maam Cheikh Yadd. kon Serigne Yadd bismillah. asalaamualeykum wa rahmatullah.
mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare di am mbégte ak kontaante bu wér a wér ci bis bi di ci sant sëriñ Ahmad Diaw ak i magam ak i rakkam ak waa dëkk bépp ak organisateurs yi ci biir dëkk bépp ñoo ngi leen sant di leen gërëm ci bis bi daal moom egg nañu foofu wax dëgg yàlla mënuñoo wax liñ ci bëgg a wax lépp mënuñu ko wax liñ ci bëgg a wax daal moo di ñu jox Ablaye Yade mais mi nga xam si moom moo di suñu porte-parole mu eggale wax ji fu ñu ko bëgg a eggale rek mu egg ko fa bismillah joxal ma sëñ Ablaye. aleykum salaam wa rahmatullah sunu baay sëriñ Yade ma mel ne na ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal sëriñ Cheikh Diaw sunu borom yàggal ko fi lool tam ànd ak wér di ñaanal mboolem ko fi bàyyi ko sunu borom yërëm la te xaar la àjjana ba ci ki njëkk ba ci ki mujj fi mu ne mu mel ne sant ak ngërëm rek la ñuy delleewaat mbooloo mi di ndokkal sëñ Ahmad mi bu baax a baax te di ko sant ndax ba nga ñu yëkkatalee bis bu mel nii nga tuddee ko sunu maam dañ la ci sant di la gërëm muy bis bu rafet nag di bis boo xam ne bis bu tedd la ndax sunu maam ñu ngi ñu doon nettale ñu ne fii de ba muy lëndëm ba ay bukkee ki ay ne nekkoon ci àll bi moo daan jël ngeer daan ko def laytaay bàyyi suñu daan ci toog ak ñoom daan àndal tey moo fi njëkk a nodd goo xam te ni moo njëkk a tudd fii yàlla muy lu rëy moo daan jàng fii yëkkati xasaayit nga xam ne bu xasaayit yi daan jóg bu sëñ bi daan ñëw rek nit ñi dañuy xam ne sëñ bi egsi na ci dëkk bi mu yëkkati xasaayit di ko jóoru kon di santaat yàlla bu baax ñun njaboot gi bañ ko fekkee di la dollee ndokkeel bu baax ne kontaan nañ lool te mbooloo mi ñu ngi lay sant bu baax a baax te di la gërëm di la ñaanal yàlla mi nga xam te mooy borom lépp yàlla na la fi yàggal te nga ànd ko wér di ko ñaanal mbooloo mi nga xam te ni ñëpp ñëw nañ te wuyu si sunu borom may leen fan wu gudd lool gu ànd ko xéewal tànk yu ñu ñëwee muy tànk yiw yàlla nañ ko delloowaat ci jàmm ak salaam te kenn ku nekk àggal fa nga àgg di ñaanal guddi gi ñu jëm nag di guddi Baye Sëñ Jaw Mansour ak guddi gi nga xam te ne sëñ Cheikh Mbacke da ko fee gana si woon muy ñaari guddi yu mag ñu jëm ci ñu ngi ñaan suñu borom may ñu àggale ko ci jàmm ak salaam te lépp doon tawfiix bis bi nag bisub yërmaane la ndax kenn ku nekk gis na ko tey ci kaw asamaan si boo xoolee dafa xiin seddu guy kon bisub seex bi suñu seex bi ak bisub Maam Ibra Jang bis bu tedd la bis bu ñëpp bég la bis bu ñëpp kontaan kon ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm tawfiix ak xéewal ak fanu gudd lool kontaan nañ lool nag kontaan nañ lool yàlla na suñu borom yokku leen te ngeen yàgg fi lool li tàmbalee ci sëriñ Cheikh Diaw gaynde ba ci rakk ji sëñ Abdou Fatah ba ci ñëpp yàlla na suñu borom yàggal leen fi lool te ngeen ànd ko wér wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf sëriñ Cheikh Yade mi nga xam ne moom la Baye Yade joxoon kàddu gi mu doon wax ci kàddu njabootug maam Cheikh Yade di leen sant di leen gërëm su ko defee ñu doolee taatan bu baax a baax ubbi xol yi fas yéene duy ci leeri ngëneel yi nga xam ne mooy wàcc ci guddi gii ndax ni nga ko waxee woon léegi rek ku nekk xam na ne suñ boroom moo sàkk bis yi ak guddi yi ak waxtu yi ak jamono yi mu gënale leen ni weeru koor gëne weer yépp laylatul xadri gën ci guddi yépp ni la sàkke yawmal jumaa mu gën ci bis yépp yawmal jumaa nag ku nekk xam na ne ci guddi gi lay tàmbalee kon loolu moo tax ñuy màggal guddik ajjuma ci alxames gi kon lépp lu ci waay sàkk suñ borom mën na la koo defal lépp lu ci waay dàq suñ borom mën na la koo dàqal ci kaw nga jaarale ko ni nga xamee ne moom la ko yàlla diglee sëriñ bi itam santaane ko noonu kon sëriñ bi nee na mi ngi delloo nuyuwaat ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di delloo santaat itam bu baax njaboot gi nga xam ne ñoom lañ tuddee woon bis bii ndax bañ leen ko waxee ba léegi
tooguñu dalluwuñu noppaluwuñu seen lépp lu ñu am lu ñu xam fu ñu yaakaar lépp jël nañ ko def ko ci bis bi te loolu kat dara waralul ñu def ko lu dul xam seen maam ja wala seen waajur wa taxawaay bu am solo bi nga xam ne moom la amoon ci Baye Serigne Diaw Mansour mii nga xam ne mooy boroom dëkk bii boo gisee ñu def lii nag liñ ci war a jànge li ci ëpp ci ndaw ñi lay delluwaat te mooy ñu xoolaat bu baax mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi ca jamono yañ àndeek moom ca jamono ya gën a mette gane yooyu jamono ja nga xam ne ca la ñàkk ba gën a fese ca la jafe-jafe ya gën a bëri woon te musta feeñ ci ñoom seen lépp ñu jël ko jox ko sëriñ bi lépp lu sëriñ bi bëgg rek bu duggee ci seenum nopp loolee dana faju seen am du ko fekkee seen xam-xam du ko fekkee seen doole du ko fekkee seen temps du ko fekk ndare lu dul sëriñ bi daa am la mu bëgg ba tax Baye Serigne Diaw Mansour waxoon ne su ma doon takk xare fii lay déparé fii lay solo booba ba mu koy wax mag ñii nga xam ne ñoo ko toppoon la xamoon xam ne du metti mukk ba ñu dellu ginnaaw lépp lu sëriñ bi bëgg dinañ ko am kon njaboot googu suñu nijaay Modou Bara wax na ko léegi ci suñu maam jooju di maam Ibrahima Dieng ci taxawaayam bu am solo boo xam ne moom la taxawoon fii ci dëkk bi daan dimbale jaami yàlla yi ci li ko yàlla may muy xam-xamam di am amam amul kenn ku umpule ku juddoo fii ci dëkk bi ku umpule maam Ibrahima Dieng ne yàlla suñu borom tabaaraka taala may na ko baatin bu leer naññ mu ci daan dimbalee jaami yàlla yi amul kenn ku juddoo ci dëkk bii ba màgg xam dara te amoo jafe-jafe joo xam ne jaar nga ci moom mu ñaan suñ borom tabaaraka wa taala loolu yi faju te man de li may wax dama cee xam lu leer naññ ndax damaa dal ci sama tuut tànk fii ci dëkk bi sama kër baay diggante timis ak gee maa toog yëg am lu ma màtt ci sama tànk ma yuuxu jooy ne leen jiit fett na ma ñu ne ma jiit rek day jërut jooy ñu wër gisuñu jiit ñu ne dangaa ragal melentaan rek la ñu bàyyi ma noonu ba ñu julee gee ba pare tànk bi newi ba ne fodd mu guddi lool ñu jaaxle xamuñu fu ñu jëm ñu yóbbu ma ci maam Ibrahima Dieng ba mu àggee ba mu ko xoolee dana leen lii ndox suuf la jaan la du waaye du jiit daal di koy lugg ca sansé def ca la muy def mu daal di wàcc ba fi mu toll nii léget baa ngi sama tànk bii nii kon man xam naa ci lu leer nañ te leer na man itam du man dong te it ñëpp la ko doon defal te yàlla képp moo taxoon mu doon ko def bëkki démb rek bi ñuy waaj jataay bii bi sëñ Ahmadou demee ci Baye Modou Bara Moustapha Dieng nettal na li ci lu mel noonu ci diggante ñoo xam ne dañoo doxi woon guddi am lu ñu yëg ba mu ñëwee la leen wax la ca xew lépp aaye leen lu mel noonu kon mag la woon moo xam ne dafay nekkoon di jaamu suñ borom tabaaraka wa taala guddi ak bëccëg di liggéeyal ab sëriñam waaye nag àndoon ak Baye Serigne Diaw Mansour ba tax mu daan wuyoo sax Mbàkke jaw googu nga xam ne moom la daan wuyoo waaye kon ñun ndaw ñi ñu xam kon mag ñooñu fi ñu nekkoon ak fi ñu tegoon seen tànk nga xam ne fi la suñ borom tabaaraka wa taala boole jëmale wuñ ko ak dara fa nga xam ne fa la ñu sukk jébul ne aslamtu nafsi itam yëmale wuñ ko ak dara amul dara loo xam ne mën na leen a xëcc wala mu delloo leen ginnaaw ca lañ nekkoon waxtu wu nekk seenu bëgg seenu cofeel day yokk ci sëriñ bi kon ñun ndaw ñooñu nañu xam loolu bu baax a baax
xam ne ñoom kat loolu ñu nekkoon mooy dëgg te loolu ñu nekkoon itam moo leen may tey lii nga xam ne moom la ñu am te yar nañ seenu njaboot jàngal nañ leen teg nañ leen ci yoon wi ba ñoom jaar nañ fi ba egsi fii ñu egsi kon liñ naan mujje puso ba mu réer dara jëru ko kon ñun ndaw ñi nañ xam suñu mag ñooñu lii nga xam ne moom lañ ñu fondeel lii nga xam ne moom lañ ñu tabaxal yoon wii nga xam ne moom lañ ñu wan rëddal ñu ko muy siraatul mustaqim di yoon wu jub wu leer nañ bari na lu nit di daw di wuti feneen romb na ko fii mu jege ko lool waaye nag da koo xamut kon dañu gëstu bu baax xam bu baax li ñu am ak liñ ñu may ñu xam bu baax itam ne kër gii di kër Cheikh Mansour Diaw tànneef la boo xam ne sëñ Touba moo ko tànnal ay ñoñam te loolu ku nekk gis na ko ci xasiday Cheikh Mansour aslahta kulli waxtarta ahli yaa xayra xilli zeyqu zamani kon Cheikh Mansour bu ne sëñ Touba daf maa tànnal samay ñoñ ñan ñooy ñoñi Cheikh Mansour ndax da ngay wuyoo Diaw Mansour rek tax nga nekk ci ñoñam déedéet ñoñi Cheikh Mansour mooy ñoñi sëñ Touba mooy ñoñi yonent bi alayhi salaatu wasalaam képp ku wuuteeg ñoom ci dara bokk ak ñoom dara ak loo jege-jege nag kon da ngay wéy ci seeni ndigal di moytu seeni tere li ñu digle ñu jaar ci te mooy siraatal mustaqim di jaamu yàlla guddi ak bëccëg boole koog nag di liggéeyal sëriñ bi te mooy boole sariya ak xaqiqa kon ñu góorgóorlu ci loolu bu baax di siyaare it bu baax waa kër Cheikh Ibrahima Sarr Jasaaka nga xam ne egsi nañu ci tànt bi te it ñu ñëw ci seen kër ku nekk xam na ne diggante kër Cheikh Mansour Diaw ak kër googu genn kër la kon ñu ngi leen di ziyaare di leen dalal jàmm bu baax a baax bi ci des bu ñu ñëwee ci njabootuk suñu maam Cheikh Yadd mi Cheikh Yadd mi di ab sëtam jël kàddu léegi nettali ci léegi lu am solo ci taxawaayu dëkk bi ak biñ koy sanc dégg nga mu ne moo fi njëkk a nodd kon ñoom dañoo daroon sëriñ bi lépp lu sëriñ bi bëgg rek ñu fexe ba loola am ndax bi ñuy sanc fii ku nekk xam na ne metti na lool ab àll ba lëndëm këriis bari bukkee ki gaynde jàmbar dëgg moo koy xuus di ko gor ba tax tey mu mel nii ba lii fekk ko fi ndax buñ na leen keroog ba ñuy radu ba dajale mboob maa ñax ma yépp dañ koo sol ci pajaas daal di koy lalal ay dorop sëriñ bi tëdd ca di dallu sëriñ bi joxe ndigal ne na ngeen taal fee ab taal bi fanaanee tàkk bukki yi fanaanee na wër ba bët set kon loolu wuute na ak tey jii waaye ñoom mag ñooñu itam ñu nekkoon di def lu am solo te mooy jàppalante ak dimbalante ñu koy wax social njaboot googu di maam Cheikh Yadd suñ borom may leen ci itam tawféex ju mag ju kawe joo xam ne moom dundam gépp ci loolu la ko doon liggéey te mooy dimbalante képp koo xam ne yaa ngi doon teewlu bis bii di jege si mbokk yi doon jël kàddu doon jottali tàmbalee ko ci baay Basiiru Yadd ba ci baay sëñ Yadd da nga dégg ñu wax la taxawaay bi nga xam ne maam Cheikh Yadd amoon na ko ci dimbale doomu aadama ndax wax nañ ne daanañ toog ba timis luñ tàngale café suba du fi am mu yónnee kenn ci njaboot gi ngir mu dem lebi wala mu wuti bu demee ba ñëw fekk fi koo xam ne day jàmbat loolu daf koy wax ne jox ko ñoom ñu toog xaar yàlla
nee na def na ko ba tàyyi di dimbalee rek te yàlla tax te loolu ku seetlu njaboot gii mu fi bàyyi itam ba tey ci loolu rek lañ nekk te mooy dimbale képp koo xam ne tane nañ ko kon loolu lañ ci war a jàngewaat itam mooy ñuy jàppalante tey dimbalante kenn ku nekk la nga tanee sa moroom nga dimbalee ko ndax loolu mooy li nga xam ne moom la sëriñ bi bëggoon loolu it mooy li nga xam ne moom la sëriñ bi yare woon fii dëkk bi itam bu ñu delloo ci sanc biñ ko sancoon ci mettit wi wax nañ ni ki fi njëkk a faatu mooy suñu maam Maaram Jaw mooy waajuru Baay Ñaaya Jaw ak Baay Seex Astu ca mox-mox ngir wan leen rek mettit bi nu mu mette woon ak tar gi mu taroon keroog bi mu faatoo dañ ko yenoo fii ba Touba yanu ak bopp ku sonn jox sa moroom fii ba Touba nga seet fii ba Colobane rek yanoo fi ni mu mel yanu fii ba Touba lan moo taxoon ñu man loolu ànd gi ñu àndoon ak sëriñ bi jox ko seen lépp te dara di sut lépp lu sëriñ bi digle ñu ne suñu bakkan bii du ko fete fii ak loolu amut dee moo ñu ko gënal xaal boobu nga xam ne moom lañ amoon mu nekk ci ñoom ñi di ko yëg ba lépp lu ñu song wala lépp lu ñuy def lu mu metti metti day wëlbati ko nekk bànneex ci ñoom ak cawarte waaye ci biir social boobu ñu daan dunde tax na bu mag masaana wàcc liggéey ci jamono jooju ak ñi mu tombee kenn ku nekk da ngay dem dugg sa kër lu waay am indi ñu dajale ko def ko teraanga ca bis boobee ba mu jàll kon loolu lépp day jàngaat ak social te mooy dimbalante ak jàppalante ci lii nga xam ne mooy ñu bokk fenn fu ñu dëkk muy ay dëkkandoo rawatina ñu bokk li nga xamee ne ñooy pas-pas dañoo war di jàppalante kenn warta yëg soxlay kenn ci moroomam te loolu fajuwut boo ko mënee na nga ko def boo ko mënut na nga jóg dem ci ñi nga yaakaar ne mën nañ ko nga wax leen ko ñoom it ñu def ko te yàlla tax ngir wan leen ne dëkk bii ki ko sanc dara warul lu toon mu sanc ko lu dul jaamu suñu borom tabaaraka wa taala ak jekku ndigal am fu mu liggéeyee la sëriñ bi ba lépp ndigal loo xam ne wàcc na mu jëfe ko na ko sëriñ bi bëggee loolu rek moo doon ak bëggam te loolu itam moo ko may mu sanc fii ci ndigalal sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma ndax wax na ne am na feneen fu mu njëkkoon a dem sëñ Cheikh ne ko foofu baax na waaye daa sori danaa la tànnal fu baax te jege boole kook sëñ Mbay Falloo Njaay sëñ Mbay Falloo Njaay boole kook sëñ Abdourahim Njaay ne ko sama rakk la joo xam ne du soppeeku waaye ci biir mag ñi seen kóllëre googu ñu doon doxal moo indi ba sëñ Abdourahim Njaay moom mii bàyyi sëñ Jaw Mansour tudde na ko doom yàlla dafa dogal mu teel a làq waaye sëñ Abdourahim tudde bàyyi sëñ Jaw doom muy bàyyi sëñ Jaw Njaay mii ci Daaru Njaay kon ñoo xam ne dëkk bi metti woon na lool te it sëriñ bi lenn lu nekk xoqutal nañ ko teg ko ngir mu daw waaye moom it mu bokk ca mag ña ànd ak pas-pas ak pëstéef boo xam ne ki ko yar tërbiye ko muy sëriñ Sayer Jaw moo ko def ci moom ba yëgatu dara luy metti wala luy tàng ndare lu dul lu mu bëgg rek loola da koo am ndax Baay Baraan Sàll nettali na ko fii ci Daaru Rahmaan Jaw ca sanc ba ca gor ba ku nekk xam na ne ay sàmmkat dañoo yàgg bëgg ab àll képp ku ñëw ci seen àll boobu bëgg leen koo xañ seen bakkan lañ ciy teg daañ dem ak yow ci saahir daañ dem ak yow ci baatin ba keroog ñu lay not wala nga not leen waaye ku làqatu ci ginnaaw sëriñ bi dey kenn ku nekk xam na ne yow da ngay note waaye kenn mënu laa not biraasu man baarasanii biraasu man yu baarisul mantaximal baaris zaman te ku làqu ci ginnaaw sëriñ bi foofee ngay dëgërloo Baay Baraan Sall nee na ay pël defar nañu am soow def ca la ca war lépp
ñëw fekk ko fii moom Baye Sëñ Jaw Mansour jox ko ko Baye Sëñ Jaw Mansour nag suñ borom dimbale woon ko mu nekkoon koo xam ne dafay diisoo moo tax diisoo dafa baax lool sëñ Modou Moustapha Mbacke daana wax ne su ma juumee day mbooloo mu bari dañoo juum ndax amul dara loo xam ne dana ko def wala mu wax ko te waxtaanu ci nee na bi loolu amee Baye Sëñ Jaw Mansour diisoo ceeg Baye Baraan Sàll ci soow mi Baye Baraan nee na dama ne ko loolu rek laa ko wax de nee na mu ne ko Baraan yoral soow mi te topp ma nee na ñu ànd dugg àll bi dem ba sori ba ci taatuk sump mu ne ko wàqil mu wàqi ba mu xóot mu ne ko suulal mu suul maasale ñu wan ko ginnaaw ñi toog ay fan nee na mu ne ko Baraan nañ dem xooli suñu sump ko nee na day ba ñu àggee dañoo fekk sump ko dafa dee ba wow koŋ koŋ dara luy tooy nekkatut ca moom nee na mu ne ko gis nga ko de buñ ko jëfandikoo itam nii rekk lay demee pël yi taxul ñu bàyyi ñu tëral leneen i pexe nee na seeni xar lañu yor def ca lañ cay def jàpp menum tëng moo xam ne dafa funaay lool ñëw ba ci sëriñ bi ne ko xar mii lañ la jox addiya nee na sëriñ bi defaat nam defoon diisoo ceeg Baye Baraan nee na ma ne ko wax ko la ma ko waxoon ca lu njëkk la rek nee na mu ne ko daggal buum bi buumu xar mi dàq ko mu dugg ci xar yi pël yi bi mu daggee buum gi xar mi funaay daw dugg ci biir xari pël yi ba mu leen jubee rek pël yëpp dañoo daw yoo xam ne ayooga ndax xam nañ la xew xar mi bu duggaatee seen biir ñoom ñëpp ñu yàqu te xar ma noonu la demee ba mu ca duggee gétt ga lépp maasale dara desatul kon loolu liñ ciy tegtale rek mooy li ñu waxoon léegi ànd ak ki mat a àndal mooy li am solo waaye jëfe ndigal mooy li am solo am kilifa itam mooy li am solo sëriñ bi nag li mu am lépp loolu yi moo ko ko may am kilifa nangu kilifaam di jëfe ndigal te du ko gis ci dara lu muy tere di liggéeyal sëriñ bi boole ko jaamu yàlla tabaaraka wa taala guddi ak bëccëg ci loolu yi la nekkoon ci loolu itam la yare woon ñi nga xam ne ñoo toppoon ci ginnaawam ba tax tey ñu am lii ñu am kon ñun ñi nga xam ne ñooy ay ndaw nekk ci buntu àdduna lii day baax ñu xam ko bu baax a baax xamit cosaan li ak li ko waral mën a xam bu baax fi ñuy teg suñuy tànk mën a xam bu baax itam képp koo xam ne wax naa ñun ñu xam bu baax suñu cër ndax kër gi kat am na cër bu rëy bu fi sëñ Touba def kër gi am na cër bu rëy bu fi sëñ Touba def ndax Cheikh Mansour bu nee jasabani li nafsil waliyu al Mustafa Muhammadul Makkiyu dañ xam ne kon am na cër bu rëy boo xam ne suñ borom moo ko ko tànnal mu jaar ci wasilaam boobu di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ndax li mu am ci Sëriñ Touba donte Sëriñ Touba daa yaatu kenn ku nekk mën nga cee tibbee ba doyal te du jeexal waaye moom moo wax ne xustu bihi maa laa yaxudu xayri min jumlatil ashaabi duna dayri man Cheikh Mansour am naa ci Sëriñ Touba loo xam ne ku dul man amuloo ko bayit woowu Baye Sëñ Jaw Mansour nee na Cheikh Issa Dieng moo leen ko nattali ndax Baye Sëñ Jaw Mansour dafa dem di ko siyaare ji bi mu ñëwee yëglu ñu ne ko doomi Cheikh Mansour mooy siyaare Sëñ Jaw Mansour nee na mu jóg booba Cheikh Issa sax mag la mi ngi yoru yat bi mu ñëwee ba nuyoo mu ne ko yow day sa waajur waxoon na ci sëriñ bi aw bayit woo xam ne man mii maa ko seede daal di génnee bayit woowu jox ko ne ko bayit wi de ba ko Cheikh Mansour bindee ba pare man la ko jox bi ma ñëwee ci Sëñ Tuubaa wan ko ko Sëñ Tuubaa daf ne ko Mansour wax na dëgg ndax suñ borom daa yaatu kon nañu xam ne
Cheikh Mansour ca mag ña la bokk fa Sëñ Tuubaa tibbale ñëpp fa la ko tibbale kon lépp loo xam ne nit mi ngi koy sàkku ak di ko wut am na fii ci kër gi nga xam ko ak nga ñàkk koo xam ñu gën cee góorgóorluwaat bu baax a baax ndax sëñ Maamoor da koy faral di wax jëmm joo xam ne moom la Sëñ Tuubaa ñëw jullee ko wax ne defal leen ma ko fii bariwut lu ngeen koy dégg ndax Sëñ Tuubaa nekkutoon ku am jot waxtu nekk mi taqoog boroomam tabaaraka wa taala bariwaa na kilifa yu fi daan bàyyi ko daf daan yable ak a yónnee waaye Cheikh Mansour Diaw keroog bi mu wàccee liggéey en 1920 Cheikhul Khadim moo ñëw wax ne defal leen ma ko fii ginnaaw ba mu ko jullee wax ja waxam ju rëy jooji ne Mansour day lu àjjana xat-xat dana ca amul mbooye Mansour day àjjana bu wàllam nekkoon ci xottu gerte itam dana ca jot Mansour day lañ koy berndeele xabban nga catal geen ba nit ak jinne mënuñu koo jeexal xanaa loolu day doy na sëkk ku am ku mel noonu nag bokk foofii war ngaa xam bu baax li nga am ba góor-góorlu ca bu baax a baax ba lay maye loolee nga aw ca ba man caa am ndax sëñ mu jaw da koy faral di wax ne la war ci ñun taalibe yi sax mooy kenn ku nekk nga fexe am aw sëll sax nag woowee kenn ku nekk nga fexe am aw sëll woo xam ne boo lëgee da ngay seet ci jaami yàlla yi nga leen ciy dimbalee yow te loolu suñ borom moo koy maye yëmu ca wax nañ ne biñ ko dencee ba pare ngelaw lu bari moo am ba nit ñi jaaxle kenn ku nekk di laaj lan moo xew sëñ Abdou Karim Touré moo def ay pexe yëglu ba sëriñ bi ubbil ko ne ko Abdou Karim lu xew mu ne ko bi ñu dencee Cheikh Mansour ba léegi ngelaw li dafa bari lool ak call mer léeg pënd bi ba ñu jaaxle Cheikh Khadim na leen malaaka yi nga xam ne ñoo demoon doon ndokkeeli ci Cheikh Mansour Diaw seen pënd baa egsi fii rek waaye du dara kon Cheikh Mansour Diaw moomu lan moo ko mayoon loolu nag jaamu yàlla guddi ak bëccëg sopp ab sëriñam yëmalewu kook dara di ko liggéeyal guddi ak bëccëg mbooleem loo xam ne Cheikhul Khadim tagg na ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam boo xoolee da ngay gis ci xasiday Cheikh Mansour mu wax ca lu mel noonu ki nga xam ne mooy sangam boobu di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaye Cheikh Mansour jaamu gi mu doon jaamu suñ borom tabaaraka wa taala gis ngeen ku ju néeg bi nga xam ne da cee taggoon ak buum di ko raccital ci baatam ngir bu guddi jotee bu jeexoo mu xoj ko mu teeng mu mën a xiwaat mën a delluwaat ci borom bi tabaaraka wa taala kon dey moom la ko may li mu am du ay nelaw yu bari du lenn lu dul saxoo jaamu yàlla guddi ak bëccëg suba ngoon ak liggéeyal sëriñam boobu di sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul nga xam ne yemalewu kook dara jaamu googu mu doon jaamu suñ borom tabaaraka wa taala tax na mu dem ba amoon place buñ ko daan bàyyil sax ci jàkke yi njéeréen ji wax nañ ne sëriñ bi mas naa sëlmal moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul julli geestu gisu ko mu ne ana Mansour ñu ne ko Mansour day ñëw tey mu ne looloo tax julli gi wéet kon ku doon jaamu suñ borom tabaaraka wa taala la di liggéeyal sëriñ bi jaamu googu mu doon jaamu nag ak di ko liggéeyal ak njabootam biñ ñëwee ci loolu yi la ñu jaar ndax 1900 bi mu wàccee liggéey sëriñ Saar Jaw mi nga xam ne mooy rakkam sëriñ Touba bokk leen seexal bi mu ñëwee ci sëriñ Touba daf ne ko lu la Mansour batalee ak njaboot gi mu ne ko nee na naa leen yar naa leen jàngal naa leen liggéeyloo
sëñ Tuubaa ne ko bu ci dolli dara naa leen yar naa leen jàngaloo naa leen liggéeyloo kon ab yar ci la lépp nekk ab yar mooy li am solo lépp loo mën a am lépp loo mën a xam te amoo yar loolu yi danga ko xëy ñàkk moo tax mag ñi buñ masaan di digle sax dañ naan bu dara munta ñàkk na ab yar am ndax ki yaru moom ñëkku dara lu ne mën na ko am waaye ki yara di ko moom lu mu yor rek day mujj rot kon nañuy jàngal xale yi nañ leen yar waaye nañ leen liggéeyloo surtout fii nga xam ne tey fi la jamono toll kon sëñ Saer Jaw loolu déggoon na ko ba njaboot gi mu ko bàyyeel kenn ku ci nekk yar na la jàngaloo na la liggéeyloo na la wax naa leen ko léegi suñu jàmbaar ji nga xam ne moo sañ ci fii liggéey bi nga xam ne sëñ Saer Jaw daana ko liggéeyloo tarbiya ko ci toqe ko ci ba tax dootul yëgati dara ci lu metti wala lu tiis lu dul lu sëriñ bi digle rek loolu da ko def ni nga xamee ne noonu la ko sëriñ bi bëggee moom Baye Sëñ Jaw Mansour moomu ci liggéeyu jumaay Tuubaa ji ci carrière bi Cheikh Modou Fadal ñëwee di ko seet wax nañ ne dañ ne sëñ Fall bu ñëwee kilifa ku mu agsi na nga tëdd su agsee ba ci yow nga doog a jóg bi mu ko defee ba agsi ci Baye Sëñ Jaw Mansour mu ne ko yow la kan mu ne ko mën a Sëñ Jaw Mansour nee na sëñ Fall Mbàkke ci boppam moo ne ko yow day sama baay nee na woon sa baay àjjana lu mu xat-xat dana ca amul mbooy moom Cheikh Modou Fadal Baye Sëñ Jaw Mansour ne ko yow rek day Mbàkke boo ko waxoon mu doy sëkk ku nekk xam na ne Cheikh Modou Fadal suñ borom barkeel na kàddoom ba lu mu wax suñ borom def loolu ndax mooy ki nga xam ne moo jubóog suñu borom tabaaraka wa taala mag ñi nag xam gi ñu xamoon Cheikh Mansour ci liggéey bu rëy bi nga xam ne moom la doon liggéey ak bëgg gi mu bëgg sëñ Tuubaa taxoon na ba Baye Sëñ Jaw Mansour nee na am na mag taalibe mu ko mas a gis daf koo gis rek jooy mu ne ko waaw lii lan la loo ci jublu mu ne ko damaa xam ne doo mel ne sa baay ba Cheikh Mansour mu ne ko waaw waaye day danaa fexe ba fii ak maa ngi fi kenn dootu ko fàtte ku nekk xam na ne kenn dootu fàtte Cheikh Mansour Jaw ngir Baye Sëñ Jaw Mansour kon ñun itam kenn ku ci nekk moo xam sa kër maam wala sa kër baay war ngaa fexe ba kër googi kenn du fàtte kookii ngir yow loolu yi nag du ay wax kese moo koy maye waaye ay jëf ju ànd ak pas-pas aku pësteef aku dogu gu mat sëkk mooy tax nga mën a am loolee ndax ñoom kat la leen may loolu yi du alal ju bari amuñu woon alal waaye nag amoon nañ li gën alal te mooy sëriñ bi ñu joxoon ko seen lépp mu yoral leen seen lépp musu ñoo manqué dara Baye Sëñ Jaw Mansour moomu nga xam ne bi sëriñ Saer Jaw moomu wàccee ab liggéey mu daal di tàmbali ab liggéeyam ci Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké ànd ak magi taali bi nga xam ne ñoo ko daroon doon ko jàppale ku ci mel ne Baye Youssoufa Sall ndax xam ngeen ne Baye Youssoufa Sall bi Cheikh Mansour wàcceeb liggéey moom lañ dénk soxna Mariama Bey ci la am Baye Abdoulahi Sall ak ay rakkam murid taarix boobu Baye Sëñ Jaw Mansour liggéey bi nga xam ne moom la ko Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké njëkk a sanc mooy da ko doon sàkketloo kër gi nga xam ne mooy kërug Daaru Xuddoos gii ci Touba ba mu koy liggéey du jamonoy tey metti woon na lool jafe woon na lool am bi bëriwut mbooloo mi bëriwut kër gi lépp mennu mbaam la ñu amoon gattax gi ñu ngi ko doon jëlee Misra waaye mag ñi nga xam ne ñoo ko toppoon ci am yéene ak ko jàppale ko ba ndigal li wàccee dañ ne ko nee ko loolu noppi na ba pare daal di cay taxaw liggéey ko ci liggéey ba gën a mucc ayib liggéey ba gën a rafet
Cheikh Moustapha ñëw xool ko am ci mbégte lool daal di koy ñaanal loolu taxoon Cheikh Modou Moustapha waxoon ne ko kër gii de teg naa ci sama loxo tegin woo xam ne tiguma ko genn kër ci kër yi waaye nga gis pas-pasam ak pëstéefam ni at yi di yokkoo ni lay yokkoo lépp lu mu def ren xeeb na ko liggéeyal Cheikh Moustapha ba 1945 Cheikh Moustapha tànn dëkkaale ak boroomam Baye Sëñ Mansour toll ci ñaar fukki at ak juróom 1920 la gane jamono 1945 Cheikh Moustapha wàccu liggéey mu am ñaar fukki at ak juróom xool leen kenn ci ñun ñi ku am ñaar fukki at ak juróom tey nan nga war a toll boo xoolee sa jëmm rek nan nga toll xoolal engagement mu bag bi nga xam ne moom la sëriñ bi jël xoolal pas-pas bi ak pëstéef bi nga xam ne moom la yor xoolal li nga xam ne moom la fas léenee yanu ngir àggale ko fa nga xam ne fa la mag ñi bëggoon mu àgg fa mu taxaw ci ginnaaw ay baayam ak i waajuram moo taxoon bi mu ànd ak sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma fee mu féete woon te jawe waa tund woo wii ne ko sëñ Cheikh de du la xam sax balay seet ngir fi sëñ Cheikh àggoon ci jamono jooju ak ñi ko doon topp ak moom as bi mu amoon ni mu tuute woon ci saahir waaye xamuñu ne pas-pas ak pëstéefagu akuk dogu akuk engagement mooy maye li nga xamee ne mooy ndam sëñ Tuubaa wala xadiman fi ibtidaax yi la wax damaa jël engagement ci liggéey bii nga xam ne moom laay liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñi ko fi jiitu woon daan tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam liñ kawe woon ak li ñu rëy woon lépp ba tax ñu leen di tagg sëñ Tuubaa bi mu ñëwee daf leen a gàccaal kenn tuddatu leen ngir engagement bi nga xam ne moom la jëloon ñi mu yar itam muy Baye Sëñ Mansour moom itam engagement moom la jël ci la daal di jël nag jëmmam ak léppam jébbal ko sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma liggéeyloo na ko lu ne Baye Sëñ Mansour liggéeyal na ko lu ne sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma woo na ko fu ne Baye Sëñ Mansour wuy ji na ko fu ne te fépp fu mu dem buy ñëw ay ndam lay indaale boole kook lu mu am jox ko lu mu xam jox ko lu mu jur tudde ko ba pare jox ko ku nekk xam na ne sëñ Cheikh Diaw Mansour mii fi nekk tey yàlla na fi yàgg te ànd ak ku wér moom la ko sëriñ bi joxe ba pare jébbal ko mu def ci moom li mu def ci moom moo tax moom day lépp lu waay gis ci moom ba di ko nawal Gaynde Fatma waaye lu waay gis ci moom ba koy xeebal Gaynde Fatma lu nekk ci moom rek Gaynde Fatma ko def moom sëñ Cheikh Diaw Mansour mi liggéeyal ko ba am ngërëmam lépp mu def ko ci ndigal waajuram Baye Sëñ Diaw Mansour def ñooy laaj suñ alal ñoo ko ciy def ñoo ci def suñ doole ak suñ temps ak sunum xel képp koo xam ne jàpp nga ne sa dara waru la ci bay moo nga xool sa bopp jur kenn di la yedd yaa war a yedd sa bopp ku jàpp ne da ngaa war a seetaan yaa war a yedd sa bopp kenn ku ne am na foo war a téye ndax mbir mi dëgër waaye nag ku jàpp ne da ngay seetaan man de Ahmadou li ma lay yemaleel mooy ku ñu yóbbu bàq ya wala ku ënt ak sa ko bu dee nar ngaa dund damay ñaan yàlla gindi la ndax sëriñ bi daana wax ne lu waay yéene ci sama kër gi dana la yomb kon ku bëgg a fekke bëgg a tal bëgg a man yéeneel ci kër sëñ bi te fiy jëf amu ci kenn koo xam ne nag boo ko defut du tee mbir mi dox du tee mbir mi yëkkatiku du tee mbir mi jëm fa mu war a jëm ndax ba ma ko waxee sëriñ bi ba noppi mu ne ma noo ciy def ma ne ko may engagé lépp teguma ci kenn dara mu ne ma programme bi ma ne ko fondation Cheikh Mansour Diaw bi laa ko jox ñoom laa koy àndal ndax waa dayre bi bëgguma lañ ci teg dara muy yàq seen diggante ak seen programme ci màggal gi te ba ma ko defee dafa mel ne lu mënu woon ñàkk lu doon nelaw ñu yee ko la ndax fondation bi ñëpp dañ kaa war a xam
daa war a dox ndax fondation bi moo groupe bi dañoo bokk wàccuwaay fi mu toll nii groupe bi daal liggéey lu ko xam ne bu du woon groupe bi la kenn du ko liggéey fu ñu koy jëlee fédération bi liggéey loo xam ne bu du woon moom la fu ñu koy jëlee waaye fondation bi daa war a yeewu liggéey loo xam ne dañ naan bu du woon fondation bi la fan lañ koy jëlee loolu lépp nag day delloo si baat bi sëriñ bi waxoon ne lépp a ngi fi lu ngeen jéem da ngeen ko man mbokk yi nun kër Cheikh Mansour Diaw waruñoo jombale suñ bopp dara ndax ki jaayante ba jaay bakkan desewul dara te olof yi dañ ndax bu kéwél dee xàll doom jaa tax kon buñ xeeb liñ am nañ ko xam te jëriñoo ko damay faral di wax ne kër gi li fi ñi fiy laaj sëriñ bi lim yor bariwul man mu sob mii rek maa ko koy laaj waaye ñu ko fiy laaj lim yor ñu néew la gaa yi ñu tëdd di nelaw rek bu ñu xëyee dem mel na Ablaye Yàdd war seenu moto dem Colobane dellusiwaat amuñu lu ñuy xalaat léegi nag nit dafa war a am lu mu bëgg xool ko seen ko nële ay gaynde dox digganteem ak loola mu jaar ci kaw gaynde yi dem jëli ko man foofu laa nekk dëkk bii lépp lu ma xalaat lu baax lu jag lu rafet loo xam ne nit a koy lijjanti mu war fee ñëw man Ahmadou fu mu nekk danaa ko loqarte indi ko fi incha allah te jëmmi Baye Sëñ Diaw Mansour dong mooy tax ma def ko mën naa koo def nag waa dëkk bépp jariñoo ko soxlawuma seen jërëjëf na sëriñ Cheikh xam ne man def naa ko rek man bu ma sëriñ Cheikh diggalee gërëm ma rek doy na keneen ku ko def sakkuwuma ko ci yow ku def lu baax nag ñu baax ñi gërëm la ndax bañ koy tàmbali am na ñoo xam ne dañ na da ci commerce am na ñoo xam ne loolu la ñu wax yaakaar naa su ma doon commerce Touba laa koy wootee am naa ñu ma ko tuddee ñu yor xaalis bu bari di ma ko jox te duma leen ko laaj waaye gëm ne dëkk bi lu fi dund ñoo ko war a dundal lu fi yëngu ñoo ko war a yëngal te sama bàyyi ànd ak mag ñi sanc ko danaa delloo siwaat ñu mag ñi teg ko ci kanam njabootu mag ñi ne leen seen maam ñoo àndoon ak sama baay seen bàyyi àndoon ak sama baay mbir mi nan ko teg ci kilifteef te am jom am fulla am ngor te fas yéenee dox nañ jàpp ci daayira yi jàpp ci fédération yi waaye gaa yaa nga ci daayira ba dañoo am jot yow yaa ñàkk jot baax na toogal seytaane wettili la ba xam gaa yi duñ ñëw dimbali la gaa yaa nga ci ndigal la danoo am jot yow yaa ñàkk jot baax na gaa yi danañ dem ci ndigal la ñëw dimbali la mbokk yi mënuñoo baax ba gën mag ñi Baye Mbaye Diaw keroog bi ko sëriñ bi ne noppal naa la ci liggéey bi daf na yëkkit di jooy ne ko damaa nar a faatu rek moo tax nga wax ma ko damaa nar a dee moo tax nga wax ma ko fekk ñu war a dem njàmbur muy jooy jooy yu metti mujj sëriñ bi ci boppam day tóori xéewal ngir yërëm ko sëñ bi da nga maa nar a da ngaa gis sama dee moo tax nga ne ma toogal waaye sama yaram wii lu sama xol bi àttan rek sama yaram bi àttan na ko Baye Cheikh Alima ci taatu ngeer gi la faatoo jàpp ci machine bi yor gob bi di gàjj mu jaag musoonu faatu mbokk yi nanu xoolaat suñu bopp gënuñu mag ñi de te gënuñu leen a jege yàlla kon seen jom jooje ak seen ngor googu ci seen diggante ak sëriñ bi Baye Madiaw wax nañ ne bu masaan romb sàkkatu sëriñ bi benn xer bu màggat day dem këram sempi xer ñëw sampal sëriñ bi te kenn du ko yëg mbokk yi Baye Youssou Fall sëriñ bi yor na fii xarum tabaski joxe ko di bëgg tabaski seen mbote ñuy julli moom julliwut daa takk saretam dem na sew na xar moom naroon a tabaski mu ñëw yeewal ko sëriñ bi dem toog ba sëñ bi jógee ci jullikaay ba la ñëw fekk xar mi yeewe mbokk yi nettali naa ko léegi Baye Ibra Dieng demoon na ba yeew nag woo xam ne rattal sëriñ bi meew rekk a tax mu na yeew ko te foo ko wooyee mu ne Mbàkke Jaw lu mu mas a am jox ko sëriñ bi nettali nañ ne cere tam xarit yi ñu daan laaj moom am xar la daan joxe tol àllarba bi ay saaku ceeb la daan joxe ak i gàtt boole kook di jox Cheikh Abdoul Aziz di jox sëriñ bi naan Mbàkke Jaw rek mag sëtam yi ko yàpp bu ñu ne ko maam luy loolu mun leen bu dul woon Mbàkke Jaw lay doon maam Cheikh Yàdd nekk ca xasida ya ak kafe ga doon bëkk néegu sëriñ bi lu mu am jox ko nu nekk fi nag ñun di dajale alal di kof-kofal te li gën a yéeme mooy ñi ci dajale alal ñëpp leen dong lañ koy doyee buñ ko xoolee bay xàqataay tekke ko soxna su leen yàpp lu mu neex def ko te mënuñu ci dara tabax kër di ci nekk dir bu gàtt nga ci dëkk wax yaasu billaahi nga faatu soxna si doxe na ko neexe alal ji doom yi doon na ko di ci doxe na leen neexe te doo ci man dara
gis koo xam ne andiwut njabootam ci sëñ bi da leen a bàyyi ci la leen neex buñ demee ba man dara nekk ci la leen neex mu naan njaboot gi dañoo féetirlu fekk moo leen ca yaroon. mag ñi dañ daan jëm ci sëñ bi jàpp seen loxo doom bu ndikkee ne ko sëñ bi njaboot gaa ngi nii doom ji xam ne kii kat mooy sëriñu baayam mu jàpp ci jébbalu ci moom dem ca njabootuk sëñ bi ne leen kii mooy seen sëriñ doomi sëriñ. léegi nag xaay nu ñu neex la ñu doxe roy ñu mututa roy ànd ak ñu mututa àndal di dem fu mut a dem ñu lay gàccaal ko toroxaal ay jàmbur di la jariñoo te nga ne fi léng loo xam ne boo ko doon jariñ sa wërsëg dana yokk sa fan dana yokk sa wér-gu-yaram dana yokk da nga am la nga bëgg li fi nekk lépp tañ bëgg ko wax mënuñu ko wax waaye noo ngi sant soxna yi bu baax di leen gërëm bu baax di sant ñi jàkkaarloo ñun ndax direct lañ ko def ci Mouwahiboul TV ak Diaw Mansour sëñ Mbay man de la ma la daan wax laa lay wax man moom du ma yërëm kenn ci liggéeyal sëriñ bi waaye képp ku engagé kër Baye sëñ Diaw Mansour gii ma am sañ-sañ la ma lay defal ci sëriñ bi duma la ko wax la ma lay ñaanal ci sëriñ bi duma la ko wax waaye loo seen bëgg caa yegg te gisoo ko jotoo ci bay ba nga xoolaat sa bopp loo bëgg na nga ko taxaw a jot suñ borom dana la xalal ubbil la nga jot ci baaxu Baye sëriñ Diaw Mansour dawuma ci dara ndax man ku may woo ci sëñ bi ànd ak yow làng ak yow su ma gestoo gis la wallaahi damay gëm ne say morom dañuy téndu la xool waaye kenn du sëgg di la xool dawuma ci dara ndax sëñ bi daa tànq ca leeri ngëneel ya xëpp ko suñ kaw kon buñ ko jëriñoowut ci ñun la mbaax gi fi sang Jaw wax tabe gi fi sang Jaw wax njàmbaar gi fi sang Jaw wax ña ko doon def duñ wàcc yàlla des waxtu wuñ liggéey yàlla dañ leen fay fan la leen ko yàlla faye tu ñun garab boo ko daggee la ciy jëbewaat moo gën lañ ci jëlee woon kon nañ gëm ne ñoo gën mag ñi ñoo leen ëppale ñoo leen dàqale ndax kenn ku nekk ñun li ñuy nettali ba sa waajur toll na yow amu ko woon Cheikh Diop mii di xale bu ko neexee léegi mu dem Tuubaa ñëwaat ci kàttanug yàlla te mu leer ko ne Baye Bass Diop maamam ba muy toll ne moom amu ko woon mi ngi nii doon jàmbaar daara ji ma sëriñ bi jox ndigal ñu nekk ci muy école bii muy Bustaanul Arifina ñi fi jàngale alxuraan di fi jàngale français di fi jàngale arabe moom mii bu weer dee da ci sonn lool tey gone gu ndaw waaye takk ndigam bu weer dee muy xëy di fayeeku kenn du ko jox lu bari njàmbaar moo ko waral bëgg dëkk bi bëgg mag ñi bëgg sëñ bi bëgg li fi nekkoon gën a sax nanu jàpp ci liñ am te góorgóorlu ci maa ngi sant bu baax njabootu sama maam Cheikh Ibrahima Sarr gi fi teew sëriñ Fallou Sarr moom sëriñ Sohaybu Sarr Minam sëriñ maam Cheikh moom sëriñ Modou Sarr mox sëriñ Abdou Sarr mox sëriñ Adama Sarr moom sëriñ Sohaybu Sarr moom maam Mbacke Sarr kon bu sëtub maam Mbacke teewee di doomi Cheikh Ibrahima Sarr sëtub maam sëriñ teew di doomi Cheikh Ibrahima Sarr sëtub sëñ Fallou Sarr teew di doomi Cheikh Ibrahima Sarr ñu bokk ak soxna Fat Sarr soo sëriñ Fallou Sarr ñun suñu xel dal na di sant bu baax soxna yii teew seen toogaay yu jekk yii ak seen pas-pas yi ñu amee lépp bëgg sëñ bi rek tax na ñoom ñëpp xëyee Tuubaa ñii démb ñii tey ci naaju tàng yu rang-rang ngir seen maam ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax njabootu Baye sëñ Diaw Mansour gi fi teew sang lem na leen léegi jëruma ci jaaraat lépp rafet na Cheikh Mouhamadou Diaw sëñ Xaadim sëñ Cheikh Anta soxna Soda Diaw soxna Yaasin ñu ñaanal ko bu baax dafa umra ji yàlla nangu ñaan ya soxna Aminta ñëpp rek soxna Maam Diaw nekk fi taxawaayu soxna Fat Sarr ñu koy ñaanal suñu borom guddal aw fanam te wéral ko te kàttanal ko te may ko ndam soxna loo Diaw nga xam ne mooy caat di borom Pastef ñëpp rek waaye ñi ngi santaat bu baax waa daayira bi ci taxawaay yi njiital sëñ Ablaye Yadd ndax liggéey bi bañ ko sosee tàmbali ko lëkkale ko programme mu màggal gi tàyyee luñ ci biñ ko bëggee def ci jumaa ji ñoom dañ ne nañ leen defaral baas nañ teel a jëli baas bi Touba indi ko installé ko ñu def ko fi kon mel na ne liggéey bi ñoom ñoo ñu gën a bëgg organisation bi ñi ko yor sëñ Maam Góor Jaw ñoom ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm bu baax a baax ndax lii lépp am na nuñ doon doxee duñ ko mën waaye ñem ak ñun bëgg-bëgg moo tax ñu def ko
Ousseynou Thioub mi nga xam ne mooy installé courant bi moom itam teel a ñëw Cheikh Sey mi yor rajo yi ñoom ñëpp kenn ku ci nekk pas-pas bi nga ci am ak yitte ji nga ci am mooy bëgg rek comme ni ko sang Mbay Jaw mi amee rek noonu lañ ko amee ak mboolem mbokki taalibe yi jóge Touba ngir guddi ajjuma gi muy luñ tàmbali nag di ñaan yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mu dimbali ñu sarxañu ba bu dikkatee ñu mën ko defee nu kawe njort lii ñu ko defee ñuy ñaan yàlla ak yéene ju ñu am dem defe ji ko bustaan jaw defe ko jawe defe ko Ngijaan waaye defe ko Touba yàlla nañ ko fekkee ak jàmm danañ xam ba xam lan lañ ci namm ak lan lañ ci nar yàlla nañ ko fekkee te tal ko nuy ñaan képp ku fi teew képp ku fi teew képp ku fi teew ci darajay Cheikh Mansour Diaw barke Baye Serigne Diaw Mansour barkeb Serigne Cheikh Diaw Mansour mi am ngërëmal baayam te yaakaar ko ku fi teew loo bëgg loo yéene loo namm te yàlla daganal ko yàlla na la ko suñ borom jox. di sant waa fondation bi bu baax man duma jóg di leen sant ay ndaw yu jóg bëgg liggéeyal seen sëriñ kenn mënu leen a fay waa fondation bi ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm bu baax a baax te leen wax ca kaw ca kanam rek bu leen tàyyi bu leen yokkat da ngeen góorgóorlu te xam ne dana metti dana tar waaye buñ doxee léppay ñëw ndaw lu ci bëgg sëñ bi da doyloo ko góorgóorlu ci daayira yi di jëfal say waajur la nga leen war a jëfal kenn du la yërëm kenn loo bëgg da nga ko am ku ci làmb dajoo bay ba nga xolaat sa bopp gis nga Baye Serigne lim ñu defal mag ñi li ñu defal kenn amu ko nañ ci góorgóorlu bu baax kon sëñ Baara ñu jox la kàddu gi nga def ñaan incha allah. auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim assalaamu aleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh. mbokki jullit yi mbokki taalib yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di leen baal àq ci di leen baal àq di ñaanal sëriñ Cheikh mu yàgg fi lool ci wér ak mboolem njaboot gi ñëpp di sant bu baax a baax a baax a baax ci taxawaay yi ñëpp rek ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm di ñaan rek ci barkeb sëriñ Touba ñu fekkee ko ca tal ko ba liñ ci bëgg ñu am ko na nga xam ne si noonu ko sëñ bi bëggee rek ñu amee ko noonu di ñaanal ñi nga xam ne ñooy suñuy bokk ci sëñ moo wax ko léegi suñ borom subhaanahu wa taala defal leen fan wu gudd wa ànd ak wér-gu-yaram ak xéewal yu bare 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 luñ mën a liggéeyal yàlla ak sëriñ Tuubaa leen koy ñaanal baax suñu xol seet na guy ci yéen ginnaaw loolu tamit ñi wax ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi dañoo am gan boo xam ne ganub sëriñ Tuubaa la ndax sëtub sëriñ Tuubaa la di sëriñ Abdou Aziz Mbàkke moom sëñ Karim Mbàkke moom sëñ Abdou Aziz Mbàkke moom sëriñ Baara Mbàkke rekk di dafay ñëw nag daa am lu ma woo téléphone wax ma ko nee na gerte la bëgg dama bëgg nag buñ xëyee suba teel ñépp kenn ku nekk la nga man nga jël ko ñu yóbbu ko kër bu mu baara jen foofa la ne waaye nag nee gerte la bëgg te daf ñuy dogoon nag dogu na de kon nag nañ leen ko jox gerte moom woo téléphone wax ma ko léegi de na gerte la bëgg kon nag nañ leen ko jox gerte bu subaa kenn ku ne suba teel nañ koy gerte gi bala moo dem waaw mi ngi fanaan ci dëkk bi nag di ñu ñaanal kon nag ni ñëpp taal rek ñu def ñaan wasalaamaaleykum wa rahmatullah allahu karim اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه وسلم